booy bàyyi leen ko muy kookoo ñoo jàpp ne fu ñu gis ngay dox rek yaa ngi àdduna ak li ci biir ñu ngi dox lu fii te xel moom waaw tegante xel la rek wax jeex waaw ñu jàppee ne fu ñu gis mun nañoo jaar si kaw dañuy nax seen bopp quoi nag ma genre gars yooyu nga xam ne dañuy gis rek ñu nay bopp de ay fan la dara doo ko laal moo ko yaa sax doo ko laal dox foofu ma xaw ma suñu mu jël man gis góor rek yaakaar ne gars yi mooy loolu di jaay bëgg góor ay boy yow yaa ngi waxtu de. non sama emprunté yi nekkoon fene xam nga laa doon wax pour ñu am luñ ma livré biir Dakar quoi xam nga te ñoom pour ñu livré ko foo ma wax buy bëgg a dee da nga leen di yónni mais pour nga def pour nga li looy wax pour ñu def ko foo nga wax buy bëgg a dee xam nga te booy mooy loolu quoi damay wax buy bëgg a dee booy de dañuy tardé moo tax des fois mu yónni booy yi ñu jàpp jël moo may leen ci wette bi ay 2 millions rek daa leen di may waaw mais booy bi toogal jeexal ko nii xam nga waruma sori nii xam nga waruma sori da ngay courant boo xam ne dag may maas non daf may di ma neex dundal may dende yow. voilà service mais booy sinon bi neex na de gis nga de. defal mu noonu tuuti waaye nag kii fa mais nag si yaa ngi si jàmm sant nañu. yow tuuti xool laa nam xam nga lii wala nam boo tax na tey neex na mais ba pare mais monsieur bi gisul mu génn woo ko. sama réew mi baal tooñ na xaar mu génn woo ko de. waaw ay xaw na tàng de non baal ma jox la. loolu de moom mais sinon fan nga dëkk fii mbaa soriwul. non man dëkk ma fii mais fii nii rek ci kii bi nii côté Alma cité Almadi bi noonu foofu la kër yu bëri foofu sama papa moo ko moom bon. maa géré yëpp maa leen téye nii location bi mais nag nag kontaan naa si yow maa la gën a kontaan. vraiment kontaan waroon naa fay fekk paa bi ak mère bi affaire yooyu noonu quoi xam nga. mère bi xam naa dañuy génn après mu présenté mais paa moom dafa gën. d'accord su kay mooy yoon bu bett bi kese moo ma si métti. non nga ma koo teel a wax. ñoo far yow gis nga loolu du ñu waaw nga ma koo teel a wax ma teel laa préparé. kon xam naa dañuy ñëw rek nga kii waat. incha allah xaar ñu dem présenté la wala mère encore. présenté la mère. waaw kon non solo say daal. wala dem nga ko indil fi nekk nii biir ma beneen yére moo fi sax moom rek moo fi sax yére boobu war naa dem jënd moomu jox ko gram dara baax bàcc nekk Boy, saya ada benda haram deh, boy. Saya ini sekarang ini awal. Mun nga nelaw de jógal présenté la sama gan bi. Mel, daa mel ni daa sonn de. Dina toog a jàppale si boire weeg. Dama si jàpp sax mel ma ngi xam jàpp. Yàlla mo nelaw mo yàq sama leen. Ki ma la doon wax mu ngi nii moom moom. Sànq la fi ñëw da fekk ngay nelaw. wax nga dëgg moom kañ nga fi ñëw. Man léegi laa ngi ñëw. toog leen mënuma woon ñëw bi nga ñëwee dama doon dal dama war a àgg fee. Dafa ñëw fekk ngay nelaw ma ne ko dégg nga ko yow. lu may def dama sonn Yaa ngi si jàmm. maa ngi ci jàmm Naka yi ak tàngoor bi. ci sant bu baax ni seen maa ñu ngi fa ñu ngi si jàmm baax na. baa sonn ne ci yoon bi rek Non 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 non, sonn ma. Sama oto laa indi ba fii nii. daa naqaree xam nag mooy Ah waaw waaw. Sama oto laa indi ba fii moo tax sonn ma quoi. wax nga dëgg kay Bëgg naa toog nag mais xam naa est-ce que du ma si yeewee. waaw du toog ba ci kanam Bëgg naa toog de mais xam naa Su ko ñëwee dafa yàgg mais am na bagage yoo xam ne foo ma jaar yéene na xam nga man moom samay nelaw du kii foo ma jaar koor rek foo ma jaar koor am bagage yu ma réglé foofu noonu. waaye paa bi daa may conteneur yu ma yónnee quoi. loolu nag liggéey bi de moom boo ci nekkee doo am fi mu nekk nii tant que ma toog nii ay millions ñooy naaw ci air bi parce que mën naa ko war a gérer. loolu boobu comptabilité bi kay foo ma toog ak moom tey balaa maa dem. waaw mu réglé ma millions yi jaar ci journée bi. parce que suba ba léegi daanaka tooguma ko nekkuma ci waale. waaw paa bi moom benn instant mooy loolu baax. war magasin boo kiiwee doo am ku ko gérer. waaw parking beeg yooyu yëpp su nekk nii lépp sama loxo la nekk te xam nga pour ma temps bu ma toll nii rek ay millions laay bàyyi ay millions yi moom bëgg naa cee seet sama ndaw si quoi. moom bu ci amee xam naa ne yow ba leen gisee nii moom dina la ci jox quoi. waaye gis nga loolu la de moom ne moom bu xamul ne bokkoo man nag damaa yërëm ci kër gi ana paa bi paa bi de génn na léegi mais nag seen kii bi nii sama kii bi moom gën a aay de
waaw sama maçon bi ko gën a ay. ah kii de paa bi indi woon benn xaritam gis nga ni defu fi dara lu yegg. foofu ay building lay mais dina ko defaraat. kër gi ba tey baaxul. dina ko defaraat incha allah. ay xam nga building lay fan yii defaraat paa bi xëyu te amuñu xaalis loolu bon moom. seen gàcc yi ba kay fi mu nekk nii xaalis kay fi mu nekk nii moom ñàkk ngeen koo ñàkk fii ne nii. waaw. ah kon man kay rek boo ñu ne lépp sotti. instant yii nag xam nga ak fi réew mi toll nii xaalis manqué wut mais kon banque yëpp ñoo boolaka fi mu ah nekk loolu la loolu la nii bëgguñ ndaje meeg affaire yooyu noonu xam nga moo tax banque yi fi mu nekk nii baare quoi mais banque yi ubbi na rek mooy retiré na ay milliards kii yàlla leen ko xam naa fii moom dama koy yëkkati moom 2 heures laa koy def bii moom xam naa iPhone 11 laa koy jox man sama kii la ko xam naa bu ma ko joxee dina la jox li mu yor ah dina ma ko jox moom. nga ciy wuyu ndax xam naa maire yi la ñuy wuyoo. waaw gis nga mais mère tamit bëgg na ci iPhone yi de. kon wax bu xam nga ne mère yi moom soog ma baax dëgg fii di WhatsApp rek xam nga mu gën a lu mu mën a waaw doo toog. waaw ak kër ga rek. ah xanaa nga jéggal ma bu ñëwee rek. Ça va bien. Comment xam naa ko de ki lan la ko def ci kër gi dina bàyyi ma ak nu ko bàyyiwul. moo yàgg dina ko bàyyi day yéex rek. day yéex rek mu yéex ak mu gaaw lépp dina ko bàyyi ñun de ku ñu fexeel ba bàyyi dina ko bàyyi de. dina ko bàyyi force la sax. moom kay xaaral rek ban ñuy diggante sotti. tey ma woo ko sax. am na woo ko sax yow nga wax ko ñu ngi fii suñu kër ñu ñëw léegi. allo Amina naka ma ngeen si jàmm maa ngi suñu kër léegi dama laa soxla ñëw fi léegi dégg nga baax na woon ok. allo waaw Fatou naka ma ngeen si jàmm ñëwoon léegi de jël baa ngi ñëw waaw ñu ngi lay xaar dégg nga ok xas na li ñu ah mi ngi ñëw. ok ñu foog toj tey tey moom dara du yomb. c'est que yow tey rek. xam naa ko soxla naa. mooy ko tey daal entre. jàng ñëw na. waaw ñu ngi am. waaw Amina. waaw naka la. est-ce que toog la. naka tey. yaa ngi am jàmm baax. waaw waaw. laa soxla woon. jàmm rek kay. Emang pardon yow fi ñu génne léegi da nga ko xam loolu yow la ci jëm lan lay def ci kër gi man lay seet kii dama koo xam bu baax bëgguma nga dugg ci benn heure ndax même bu doon dara sama rek gis nga kii li mu la mënti wax xam naa ko bu baax fenkat la te et puis li muy wax ne moom lay def xaaj bi nekkul ci moom su ma sañoon def feeñ bu baax su ma sañoon doo dugg ci benn heure loolu dong nga ma fi taxaw la loolu kese yow lan moo tax nga doon bëgg maa xaj sama teraanga yow lan mooy sa yoon lan mooy sa teraanga kii ki mooy sa teraanga bien sûr te ngaa bañ a dugal sa bopp sa sa heure yoon nekk si yow lan la lan mooy sa problème laa bëgg a xam ci yow kon baax na maa ngi jégalu bu baax fay day doon xool ko fekk mu jàpp yëre di ko wees lii waaye yow lay def nii yow lay def nii yow da ngaa réew de yow war naa ko sama yére nga koy yow laal ma seet damay woo sama yaay laal ma seet yow war naa ko sama yére nga jël ko di ko silima yow may ma waay yow ko yabaate yow lan moo soñ sama gan du maa ngi lay romb nga moom boo ma bàyyi ba mu dugg si biir ñu ko ci am waaye léegi loolu moo tax nga tilimal sama yére tey ci li ma ko te lii bu doy
est-ce que nga xalmaat sama bopp yow xam nga li nga nekk da nga ci bàyyi man lu ma leen yow da ngaa yow bopp yow yow torop